Wagai, durle ka di nga kamenta sini bara yekati no ko jeme ko ci tisda Macky Sall way tamit ak lu ñeen mbiri Ousmane Sonkoy andu ka mbiri fim toll ni dayna wa trop trop dan len di bayyi ngendal di setan video bi après ñu dal di dikkat bismillah sel sa xel avant qu'il soit trop tard delo sel sa xel bala muy trop tard rewmi momu loko bañuy tanal kan mo ñuy jëri ñu ti fi jëri ñu Sénégal Sénégal momu loko donu loko bañuy tanal kan mo ñuy jité ñun on est libre de tanal suñu bop suñu candidat jappal na ci école rewmi nga jangé xaalisu rewmi nga jangé ci université rewmi nga génné rewmi ñola tek fi nga tok rewmi ñola def ni nga mel té yaangi nara wor rewmi yaangi nara yak rewmi décision bi nga xamné yeen ngi koy bëgg jël sa yu ngeen ko jëlé di ngeen yak rewmi di ngeen tass rewmi di nga wor wa rewmi rewmi jiwuñ la li ba nga len koy fay Macky delo sel sa xel avant muy trop tard amna lo xamne jita jaruko amna lo xamne nguur jaruko mafi tok jaruko daray aduna jaruko ci sof way wo xamne dalay top ba ci say seuf delo sel sa xel avant muy trop tard ñun on est libre de tanal suñu bop suñu candidat wali mo ne kon video bi kaddu yoy la bare yekati won mu nek nak ay kaddu yo xamanteni en tout cas mbir dal fim tolni mom dayna war trop askeno senegal yep di xarnal moy mbiri ousmane sonkoy dal di jur jam dal waaw parce que buñ sañon jam dal di ci am ñu bari bari ci askeno senegal lool lañ ñaan emene do patras ngir ñañu man ci jot ja ngeen def jeriñu tv jeriñu senegal seen bi len di jox xibaari woor ci tang tang ba